tey de ku mu neex ku mu naqari dama daa fariñ lay togg ci kër gi ci nii dama daa fariñ lay togg ci kër gi ci nee ku ko bëggoon nag yaa xam nag nga dem aña ca xaj. yow Layla yow ñi nga fay togg dama daa fariñ yow te yaa xam ne que dama daa fariñ bëgguma ko ñi nga fay togg dama daa fariñ yow xanaa ngaa repp. dama ne sama yoon newu ci laa la wax bëgg nga ko loolu jëntiwuma ko dama daa fariñ lay togg ci nii mu laa togg ci nee boo ko bëggul dama nga aña restaurant yaa xam. yow li la may chance mooy li nga nekk sama jabaru mag dama respecté ko jox ko cër loolu kese moo la may chance mais konoon defante naa ak yow. waaw wax nga ko ndax sa mag boo gos la maa koy bégal guddi te moom nag loo ci xam nag yorul sikki ñu célibataire. waa chéri tey gis nga dama daa freñ bi fatt trop laa toggal limon Dakar jambaas bàyyi ma ci dara spaghetti bàyyi ma ci dara laa la wax. kon dama daa freñ bi neex na xaaral ma ñëw léegi ak xiif gi ma xiif nii xaaral ma door ci ba gàtt naan ndox tëdd nelaw. laa ilaha illallah laa ilaha illallah maa ngi dee wuy sama ndey sama guñ gaa ngi dee wala laa yow la moo tax nga dem jël dama daa bi kaani ko ba wax kàtt ni dangaa bëgg a rey xanaa dangaa bëgg a rey yow. kaani billahi kaani ma ko billahi wallahi tallahi kaani ma ko dafa ma ci benn doomu kaani nag mais Layla yaa mën a duul yow lii wax kat ak kaani nga yow xoolal mere naa la de mere naa la ba ci kanam yàlla nag. kaani maa ngi soog comprendre naa nag yow Ibou yow yaa dem kaani sama dama daa bi yow dama daa boo xam ne dama cay feri lu ma 10 000 francs nga dem di ko kaani. yow yaa gën a xam ne sama frère dafa feebar nga di ko toggal dama daa fariñ di ko kaani yow am nga chance nag dama daa rus mais comme naa yëg naa def loo xam ne ba nga dee doo ko fàtte. kon nekkul yow kon dama daa bi dee ki ko kaani xaw ma ko ndax man kaani ma dama daa fariñ.